c'est-à-dire nit ñi des fois dañuy fooye mooy boo nee deal nit ñi naxarlu ko boo nee waxtaan nit ñi rafetlu ko te lii français la lii olof la mais nit ñi des fois dañ naan ki bëgg jàmm olof lay wax quoi maanaam waxtaan ki bëgg problème moo naan deal parce que day nekk moo ba ngand mais ci wàllu boobu man li ma wax rek parce que Ousmane boo waxee mu ne la dossier bi seen dossier la ñoom fi indi ñoo koy génne man pour dire vrai am na benn jour boo xam ne dama ñëw bi ma Ousmane xoolee xam na ni na ma mer parce que dama ñëw mën a ko mën dal président dama bëgg xam exactement qu'est-ce qui se passe parce que man bu ma génnee deal waxtaan nangam sam te man mi fii ñëw chaque jour ndax xanaa war naa fi mën a taseeg nit wala bokk war naa mën a gis koo yónni wala war naa mën a bokk ci bokk ñi nga xam ne wóolu nga leen ba di leen yónni mais bu ma gisul loolu yëpp dégg coow lu jàppal bàyyil mais man je ne comprends pas parce que boobu xol laa waxee mu ne tekk di ma déglu ma wax a wax ba pare mu ne ma xam nga tonton ji bi mu ne ma dafa am loo xam ni boo ko xamul ci man ba léegi yaa ngi commencé bëgg a réer man kenn feesul sama bët man bu ma doon dil damay taxaw ne damay dil assumé ko bi ci des yow kan nga gis fii ma woo ko ne ko kaay demal ma bërëb sàngam te xanaa bu ma yónni ñetti nit naa la ci boole wala dinaa ne la demal ni diw ak diw nañ ma demal fenn ndax yu bëri yow laa ko daan yónni nga di ko wax ci responsable yi wala ñenn ñi kon tey bu loolu amoon kay xanaa dinaa ne la neel diw ak diw nañ ma demal bërëb sàngam te gisoo ma yabal kenn wala ma yabal la ci kenn te gisoo kenn dugg fi ba may waxtaan moom di ko yabal maintenant nag li am mooy mu ne ma man bu fekkee ne état bi dafa yabal ay nit ñu ñëw toog di wax dama leen di déglu ñenn ñi dama leen déglu ñenn ñi je n'essaie même pas de les recevoir parce que xam naa leen di ñëw mais ku ma ci déglu ba pare man sama kàddu ñett la ñaanuma dara négocié wu ma dara toog fi ñaar fukki fan ak ñaar fukki at laa yemale dossier bi seen dossier la yéen a ma fi dugal yéen a ma fi génne lu ngeen def baax ñu jóge fa di wax waxi peut-être Atepa ak Alioune Tine Alioune Tine je crois que bu ma juumul moom wax na ko ni dama fa effectivement dama fa mais Atepa ma fa dem peut-être que dafay xaw a gauche sax ma nettali ko parce que liñ naan am na yoo xam ni boo dee chef de protocole waroo ko wax mais dafa jar leeral Atepa moom ba mu fay ñëw nee na borom réew mi moo ko yónni te bi mu ñëwee Atepa dafa fa 10 minutes man Jibi Gueye Ndiaye may wax di nga ne ma nag lan moo tax def fa 10 minutes parce que foofu la wax ci te du ma ko fàtte parce que benn jour àjjuma la mu woo ma ne ma maa ngi dem ma wootee ne leen mi ngi ñëw ñu ne ma Ousmane ne na xaar ba après juma loolu tax may la àjjuma la moom Atepa mu ne non mënul xaar loolu parce que il est midi balaa midi demi mën na ko gis pour problème 15 minutes la man boobu laa ci gëj a xam dara ba ca suba ga parce que dama toog toute la journée gisuma awma retour Atepa ba ma demee ci Ousmane ma ne ko waaw ban de sa paa bi woowu ma Atepa laa feew mu ne ma paa bi de def fi sax 10 minutes ma ne ko ah bon mu ne ma waaw parce que bi Atepa duggee te am naa lu ma ko confirmer bi mu duggee ñëw bu nuyoon teg Ousmane dafa toog garde pénitentiaire bi ñëw jël chaise am teg toog parce que foofu booy recevoir visiteur garde pénitentiaire bi lay toog Atepa jóg taxaw ne ko mais kii na fi génn parce que li ma war a wax ak yow kenn waru ko dégg ndax kilifa moo ma yónni Ousmane ne ko kii de du génn parce que liggéeyam lay def képp ku fi ñëw dafa am droit toog boo bañee mu toog il faut nga dem ci kilifa yi nga wax leen ni da nga bëgg a wéet ak man su boobaa ñoom ñooy joxe ordre bu ko defee mu génn mais avocat yi kese ñoo fi mun a toog mu génn taxaw na le mais keneen ku fi toog waa ji day toog Atepa ne ko kon maa ngi dem lijjanti ji loolu foofu la mbir mi yem moo tax may la def fa 10 minutes kon loolu foog naa ni buñ ko yóbbante woon sax yóbbante bi jotu koo wax muy benn yoon boobu mu ñëwaat fa parce que 2 fois kese la fa ñëw te bal diggante bi mat na 10 jours ba mu ñëwee am na loo xam ne liñ naan bugguma di ko wax parce que bugguma di xawisu mais mën naa ne ci gàttal xam na laa ko mën a rafetee dañ laa ndax diggante bi comme dafa wax ay RFI wax RFM mën naa ne daal sa waay ci gàttal daf na ko daal man jàpp naa ni doxalin bi man sama kilifa nga bugguma ñu di ci dugal
parce que rafetlu ma ko ndax am na loo xam ni ñoom bu ñu ko nangul comporté woo en tant que kilifa yow da ngay comporté foofu maanaam am na loo xam ne bul jaratu ko daal voilà bul nangu ñu lay doyadil wala jarul ko wala ñee da nga leen war a yemale seen ànd xam nga ndax dégg ngeen wax ci donc loolu moo fa am